قالت كي بسر الحوا أنت في الحد وليد المستوى وقلحتنا موجود تتنا مبنى الرجح أنه ديوان كسرى ولولا آيات من كما تدى البناء محمد رسول الله وقيون للفرش خارت فهل كان لنيران بيتفاو وخدا كل بيت نار نغي كربة غير من ابن بها والبلاء شان الشيخ سعد بو شيخ السمام ay doomi Cheikh Sidi Bouye Djimbira min jooy te no peegunu Djimbiri moore baaye Cheikh naa defar samaam ne ko antal wali yaa Cheikhul Mashayikhi ki moo féete xutbu yi kaw Djimbira nim leen sutee ni gëléem guy daagu ànd ki bay yow koy samaam def na lu ne samaam toj na fu ne Cheikh naa ko def rijaalu laay Djimbira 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 bu leen amul woon mu ñaaw dugal nim saa tey Chérif boo ca woo mu naan la Djimbira Cheikh na Cheikh Saad boo bëggoon seen maam fonk ko lool may na ko lum dootul may keneen ku ñëw bëgg ay may Cheikh si yook la bi samaam dégg na in kunta jaa'ila la boo duggee nim saa tey Chérif boo ca woo mu naan la Djimbira sa baay mooy Cheikh Sidi Bouye wali la alim la sa baay abid la mel ni moom jafe na Cheikh Sidi Bouye ab tab la yaaram la waxeetu Cheikh Sidi Bouye Djimbira Chérif boo ca woo mu naan la Djimbira góor gi nuyoo naa lool sama baay tàggat yeneen yi ma fekk yëpp